الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ginnaaw loolu mbokk jullit yi ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla ginnaaw loolu ñu xam ne diiney lislaam diine la joo xam ne dafa indi ak maanute diine la joo xam ne dafa tere tooñ ak jalgati ci ku mën a jóge suñu boroom subhanahu wa taala mi wax ci alquran ne yàlla day digle maanute inna allaha ya'muru bil adli wal ihsaan yàlla dafa digle maanute ak rafetal maanute nag mooy lenn lu nekk fa mu war a tegu ñu teg ko fa lenn lu nekk fa mu war a tegu ñu teg ko fa li jiitu ci maanute nag li ñu sàkku ci doomu aadama bi mooy mu maanu digganteem ak boroomam ci jaamu ko moom képp du ko bokkaale ak dara lépp loo xam ne bokkaale la mu sori ko loolu mooy maanute gi jiitu goo xam ne jullit bu nekk sàkku nañ ko ci moom mu maanu digganteem ak yonenteem di topp ko ndax moom mooy ki nga xam ne mooy jottali diine ji moo jottali diine ji mu bàyyi ko ci suñ borom subhanahu wa taala mu topp ko bañ a topp keneen ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom digal képp koo xam ne am na lu mu yor am na responsabilité buñ ko dénk mu maanu ci loolu suñ borom di wax ne boo leen di atte doomu aadama yi na ngeen atte ci maandu su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul benn jaam boo xam ne suñ boroom da koy dénk dara ci ay responsabilité mu war koo yor waaye doxalu ko ni mu ko war a doxalee lu dul ne bu faatoo suñ boroom subhanahu wa taala nee na xaraamal na ci moom aljanna bokk na nag ci ñàkk a maanu yi nga xam ne moo gën a fés mooy teggi attey suñ boroom subhanahu wa taala yi nga xam ne moom la teg di wax ne nit ñi ci lañu war a attewoo ñu teggi ko di attewoo yeneeni atte yoo xam ne ay nit ñoo ko fi indi loolu mooy ñàkk a maanu te gi nga xam ne moo gën a fés ci ñàkk a maanu ci koo xam ne day atte bokk na tamit ci ñàkk a maanu te mooy nit ki di jëfandikoo ak kattanam ak doole bu ko yàlla jox di ko jëfandikoo ci kaw nit ñi ci lu dul dëgg bàyyi maanute bàyyi tollole di am ñu muy gënale ci kaw ñeneen loolu bokku ci maanute suñu boroom subhanahu wa taala tamit digal maanute ñi nga xam ne ñoo nekk di atte nit ñi nga xam ne ay juge lañ di atte suñu boroom subhanahu wa taala digal leen maanute ne boo leen di atte na ngeen atte ci maandu même bu fekkente ne ki ngeen di atte ku leen jege la te dëgg gi war a tegu ci kawam leen nga ko teg waaye même bu fekkente ne ki ngeen di atte am noon la dëgg gi mu moom ko da ngeen ko jox dëggam googu wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu suñ borom nee na bañ aw nit bu mu leen yóbbee ngeen bañ a maandu naka noonu suñ borom subhanahu wa taala digal boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo donn yonente yi ndax yonente yi xam-xam mooy seen ndono ñoom it suñ boroom digal leen ñu maandu ñu doxal dëgg ñuy àtte li nga xam ne moom la sharia wax leeralal ko nit ñi leeralal diine yàlla ji nit ñi te bañ cee topp bànneexu doomu aadama yi suñ boroom subhanahu wa taala mi wax yonenteem bi ne ko àtteel nit ñi ci li yàlla wàccee te bul topp seeni bànneex te na nga moytu ñu fitnaal la ba nga wàcc ci dara loo xam ne suñ boroom subhanahu wa taala moo ko wàccee ngir topp bëgg-bëgg doomu aadama yi ñu wax ne boroom xam-xam yi ñett lañ am na boroom xam-xam boo xam ne moom day xool li neex ki jiite li neex ki nga xam ne moo yore réew mi muy wax la nga xam ne moom la bëgg mu wax ko waaye am na boroom xam-xam yoo xam ne ñoom li neex nit ñi la ñuy wax dañuy xool nit ñi ñi ëpp ci nit ñi li leen neex ñi ëpp ci nit ñi liñ bëgg a dégg ñu leen koy wax waaye nag boroom xam-xam bi nga xam ne moom lañ war a déglu boroom xam-xam bi nga xam ne mooyeyoo ñu jox ko nopp mooy ki nga xam ne moom day wax rek li nga xam ne moom la yàlla wax
day wax li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale du ci seet bànneexu kenn ak ku mën a doon. suñ borom subhanahu wa taala digal borom xam-xam yooyu ñuy wax dëgg ak dëgg gi ci comme mën a dal ñuy wax dëgg googu te bañ cee seet dara te bañ a lekk alalu doomu aadama yi ci ak neen bañ a jël nit ñi yóbbu leen ci weneen yoon wudul yoonu suñ borom subhanahu wa taala. suñ borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne ñu bari ci fóore yi muy ay boroomi xam-xam ak jaamukatu yàlla yi dañuy jëfandikoo alalu doomu aadama yi di ko lekk ci neen ba noppi di leen dévier ci yoonu suñ borom subhanahu wa taala di leen jaarloo weneen yoon. suñ borom subhanahu wa taala digal borom alal yi nga xam ne yàlla dénk na leen alal ñu maanu ci seen alal ci niñ koy fàggoo mu nekk fàggu win wu maanu wu lew, waaye tamit niñ koy joxee niñ koy dépensé. te bokk na ci maanu ci alal maanu gi ci gën a maanu gi ci jiitu mooy ñuy génnee azaka ci seen alal, ñuy dimbale ñi nga xam ne ñooy ñu ñàkk ci seen alal, bañ a rënk alal ji denc ko te duñ ko dépassé ci yoonu yàlla. suñ borom subhanahu wa taala tëkku na ñuy def ñu mel noonu. nee na képp koo xam ne day rënk alalam te du ko dépensé ci yoonu yàlla suñ borom nee na mugal mu metti mi ngi lay xaar. walladina yaknizuuna aldahaba walfidda wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim. suñ borom subhanahu wa taala digal maanute googu ci képp koo xam ne dañ koo jiite moom it mu doxal maanute ci wàllu boppam ba fas yéene bañ a def dara loo xam ne lu yàq la, bañ a def dara loo xam ne luy gàkkal la, waaye it ñu digal ko mu maanu goo xam ne la muy bëgg dëgg mooy ñu atte ko ci li nga xam ne mooy li suñ borom subhanahu wa taala wàcce. mu ñàkk loolu mooy gën a cher ci moom, mooy gën a metti ci moom mu ñàkk yoo xam ne mbiri àdduna la, waaye ñu atte ko li nga xam ne ñu attee ko ci li nga xam ne moom la suñ borom subhanahu wa taala wàccee mooy li nga xam ne moo koy gënal, mooy li nga xam ne ni mu koy sàkkoo mooy gën a tar sax ni muy sàkkoo mbiri àdduna. suñ borom subhanahu wa taala digal ñooñu ñi nga xam ne dañ leen di atte wala ñi nga xam ne dañ leen a jiite ñu muñ su fekkente ne tooñaange tegu na ci seen kaw, waaye tamit ñuy dellu ci seen bopp xam ne lépp lu yàlla teg aw nit seeni bàkkaar moo ko waral. suñ borom subhanahu wa taala mi wax ci alquran ne wa ma asaabakum min musiba, lépp lu leen dal ci musiba mu mën a doon fa bima kasabat aydikum, ci seen bàkkaar yi la jóge, ci seeni bàkkaar yi la jóge. kon doomu aadama bi war naa xoolaat boppam bu musiba amee mu xoolaat boppam dellu ci suñ borom subhanahu wa taala tuub, ndax yàlla teggi musiba boobu, ndax yàlla teggi nattu woowu. suñ borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne yàqute feeñ ne ci jéer yi ak ci géej gi, te li ko waral mooy li nit ñi fàggul seen bopp ci ay bàkkaar yoo xam ne def nañ ko. suñ borom wàccee musiba yooyu, wàccee natt yooyu ngir ñu delluwaat ci seen borom, ngir ñu tuub mën a dellu ci seen borom. mbokk jullit yi, suñ borom dafa digal maanu ci mboolem nit ñi ak foo mën a féete ak looy mën a def ci kaw suuf ak foo mën a nekk, dañ laa digal nga maanu ci li nga xam ne moom lañ la dénk. kenn ku nekk responsable la, kenn ku nekk rek am na loo xam ne sa responsabilité ma nga ca. loola suñ borom subhanahu wa taala ëllëg daf la koy laaj. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te kenn ku nekk danañ ko laaj li mu doon sàmm. boroom kër gi sàmm la, danañ ko laaj li mu yore woon njabootam ndax doxal na ak maandute. soxna si nekk ci biir këram ab sàmm la, danañ ko laaj lam doon sàmm naka la ko doxale woon. ki jiite société na ko noonu, kiy jàngale na ko noonu, ki nekk ab ouvrier di liggéey na ko noonu. kenn ku nekk fa mu nekk ab sàmm la fa, ca bu ëllëgee yowmal qiyaama suñu borom dana ko taaj laaj ko ci loolu naka la ko yore woon. kon kenn ku nekk ci ñun lépp luy xew ci réew mi, lépp luy xew ci nit ñi, kenn ku nekk ci ñun am na ci responsabilité boo xam ne moom danañ ko laaj bu ëllëgee. kon jullit bi dañ koo digal mu maandu, digal ko mu topp sharia ci
anam bu mën a toll bu kontaanee dafa war a topp sharia ci loolu ci kontaan googu bañ a ëppal ba def loo xam ne naka sudul noonal naka noonu su meree wuta topp am meram ba ëppal ba def loo xam ne naka sudul noona la waaye naka noonu it bu bëggam googu wërta tax mu ëppal ci loolu ba wax naka sudul noonu wala mu def naka sudul noonu naka noonu it ak mañeel su fekkee ne dafa bañ ak bañam googu na ko teg ci sharia na ko teg ci diine ba bëggam ak bañam ci suñ borom subhanahu wa taala dong lay nekk day bëgg ngir yàlla di bañ ngir yàlla du ëppal ci ni muy bëggee du ëppal ci ni muy bañee waaye lépp da koy teg ci sharia lépp da koy teg ci diine ak ni ko suñ borom subhanahu wa taala jàngalee waaye tamit nit ki day maandu nit ki day tënk ci sharia bu jàmm amee naka noonu bu crise amee bu musiba amee li dara du tax mu wàcc yoonu diine dara du tax mu wàcc sharia ci fu mën a toll kon jullit fu mu mën a toll sharia moom moo koy conditionné moom moo ko tiim ci njàngaleem sharia la war a jaar ci fu mu mën a toll ci dund gi mbokk yi yàlla ñu suñu borom subhanahu wa taala defal tawfiq ba ñu mën a tënku ci sharia ci fu ñu mën a toll ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal